ous ndjol dafa nek ko xew ci jamono to sere yep bëgg ko wa lool mo tax ñu ñu woko tay defuma franchement defu won parce que dafa am ben domam bu ñu nek mi mam jaara fay mom mo ñu ko yombal quoi franchement ma won na sere ndikete sere ku bëgg bopam la tay ma vraiment li ma gis te yaakar mo sunañ ko am nit ñi ñew nañu wuyus nañu wa deug yalla digënta association bi ñep ñep ñi ci bokk bayuma kenn vraiment gaay japp nañ ci guddé ak bëcc xam am ben comité pilotage buñ amone vraiment mu nek ay nit ñu takku won ñu amul pass pass guddé ak bëcc ak yanal tuñu fa antu ñu vraiment ba jëne bi réussir ko vraiment ma ngi jaajeufal ñep ñep ñu papa lo mo nek ce force suñu papa dañu xamanté won bëggante dem na di dikelante ko ñu buñu démé bañu ñu seen dom dañu wara tank yu dañ ci wara dañ ko wara continuer wa lool motax ñu vraiment ñu créer association bi vraiment pour li di xamanté di dimbalante lool wa bañ déké ñu association vraiment bañ ko commencer tamit dem nañ ci kër yëpp képp ku nek sérëri ties dem nañ sa kër wax ak yow dañu bëgg ki association mag ñu contact lool ñaanal ñu nañu vraiment gorgolé ba pousser bu mu rédd ci seen loxo ñun alhamdullah léena comme dafa guñ ben manifestation ñun comme sérëri dafa bëgg rythme dafa bëgg ngël ñun nañ organiser ngël bi au moins pour nit ñi ñëw ñu lancer association bi wax leen li ñu taxajuk wa lool da mo war vraiment journée bi quoi ñi nek ci association muy gor muy jigen ta xam jappu ci dara surtout jigen ñi wa vraiment bëgg nañ défa information quoi parce que même to nañ ko sax mais ñi ñëwoon wala wa formation dañu la xaliss bu xawa takku to suñu jigen amuñu ko woon motax vraiment ñu xalaton tam def li motax xal biñ ci am da xamna ne ci loolu lañ koy inshallah jëma vraiment former jigen ñi au moins ñu mëna japp dat dama di dama le sen bop